wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi safoo góor gi TV ñoo ngi leen di nuyu te di leen di ziyaare bu baax tey jéggalu si raar bi waaye nag raar bi yëpp jàngale rek ndax jàng ak jàngale ñoom ñooy ànd mbokk yi tey dañuy ñëwoon ngir taxaw seetlu si al isra te mooy rañaanuk yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy dale rapidement rek si bopp saar bi nga xamante ni mooy suratul isra suñu borom tabaraka wa taala di nettali xew-xew bi ne subhaana jëfandikoo baatu subhaana foofu mën naa xam xew-xew bi moo yéeme moo tax mu jëfandikoo ko mën naa am tamit borom bi tabaraka wa taala dafa sabbal noonu rek ngir bëgg sabbal bu nekkee loolu la kon jaam yi war nañ see xamee ne borom bi tabaraka wa taala ku bëgg ak sabbal la bu ko defee ñoom ñi koy bëri suñu borom tabaraka wa taala moo ngi digal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko wasbir ala ma yaquluun sabbih bihamdi rabbik qabla tuluu'i shamsi wa qabla al-ghurub gis nga moo ngi digal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko dal sabbal si suba waaye tamit dal sabbal si ngoon am na ñoo xamante ni boo ne sabbal rek yem si duñu ko xam waaye sabbal mooy ngay tudd sa borom subhanallah subhanallah wala lu ko nidu kon mbokk yi baatub subhaana moo ngi noonu alquran teg si alladi asra ku ko dégg rek da nga xam ne moom mooy dox guddi moom mooy rañaan guddi waaye kon gis nga wax na ne guddi la affaire bi xew wax na ko ba nëpp mu ne bi abdihi baatab abdu mbokk yi ñi taxaw ci tamit moom it seetlu jàmm bu nekk war naa fexe dafal boroomam lu tollu boroomam woowee ko yow sama jàmm na nga xam bu baax ne nit ku nekk mën ngaa taxaw fëgg dënd ne man de jaamu yàlla la waaye yàlla suñu borom tabaraka wa taala ne diw sama jàmm la loolu moo ëpp solo moo ëpp important kon yow jàmm bu nekk war naa góorgóorlu fexe ba boromam woowee ko kii sama jàmm la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la am moo tax borom bi ne alladi asra bi abidihi kon gis nga baatam abdu moo ngi noonu kon loolu mat na bàyyi xel lool mu waxaat ne laylan waxoon na asra waxaat laylan kon laylan boo ko déggee tamit da nga xam ne mbir mi si guddi la xew kon da ngay xam yow jàmm bi bu baax ne borom bi tabaraka wa taala ku fonk guddi la wax na si alquran wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda kon da ngay gis ne guddi suñu borom tabaraka wa taala da koo fonk kon jàmm bu nekk war naa fexe guddi musee daf ay xarakaat ay jaamu yàlla yoo xamante ni dina ko permettre mu am ay maqaama yu kawe waaye waroo jël guddi gi yëpp rek di kay nalaw comme que alquran sax digle na wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xumil layla illa qalila kon gis nga moo ngi noonu inna nachiata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila kon gis nga guddi dafa am importance si borom bi tabaraka wa taala ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu ko borom bi rañaanee si guddi gi mënoon na ko yóbbu si bëccëg gi te du wàññi dara waaye gis nga kon guddi am important gi ma am important moo ngi noonu mu teg si min al masjidil haram ila al masjidil aqsa kon da ngay gis ne affaire bi xew-xew bi yëpp si jàkk la amee loolu luñ si war a jàngee mbokk yi mooy ne jullit bu nekk war na fonk jàkk waaye bañ a tayal si jàkk ba mu ëpp da ngay gis koo xamante ni aljuma rek lay dem jàkk ala yaawdu billah yàlla nañ si yàlla musal waaye mbokk nekk si koñ wala nekk si dëkk jàkk ji xamewul la xamoo jàkk ji nga dem ba génn àddina ñu yóbbu la si jàkk ji ngir ñaanal la si jàkk ji mbokk yi loolu ragal lu na lool nit ku nekk war naa miin jàkk boo xamante ni même bu génnee àddina bu ñu ko yóbboo si jàkk ji si boppam moom moo koy seedeel kon loolu lu ñu war a mat a bàyyi xel borom bi tabaraka wa taala xool naa alam bi yëpp maanaam àddina bi yëpp monde bi xool yëpp amul dara lum si askane boppam lu mooy jàkk ndax nee na wa anna al masajida lillah kon yàlla moom jàkk kon yow jàmm bi loolu war naa tax nga fonk jàkk fonkeel gu tollu ne chaque jour même bu dee benn yoon nga fexe ba dem jàkk mbokk yi lii yëpp boo ko xoolee da ngay gis ne mbir la yoo xamante ni lu mat a bàyyi xel la si rañaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même bu fekkee ne zahir bi ëpp na loolu baaxoñ bi tamit ëpp na loolu waaye lii lu ñu mën a jàngat la lu ñu mën a gis la lu ñu mën a seetlu la loo xamante ni lu am solo la kon mbokk yi sàbbal moo ngi noonu dee leen koy bëril di tuddi yàlla subhanallah kon mbokk yi
jaam bu góorgóorlu ba boromam na ko sama jaam moo ngi noonu ku nekk na nga fexe si sa bopp dafal yàlla lu toll yàlla ne la sama jaam mbokk yi guddi moo ngi noonu guddi bu jotee moom nga nalaw ba suba seel yaa xam waaye nag guddi moo ngi noonu ak important yu si am ba tax suñu borom rañaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si guddi mbokk yi jàkk moo ngi noonu seen dund jeexal leen ko si jàkk loolu moo ëpp njëriñ si yéen waaye nag jël sa dund daal mel ni yow xamoo jàkk xamul la loolu lu mat a bàyyi xel la ndax doomu aadama bu juddoo rek lu ñuy njëkk a def mooy nodd si noppam liqaam si noppam kon loolu war naa tax yow loolu rek maanaam signal la boo xam ne waroon naa tax yow nga fonk jàkk mbokk yi nañu fonk jàkk ndax mooy néegu yàlla fii si suuf wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin